RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo jàngeen jëf. mu ni toujours jullit ak temps bu mu dajeel ak génération bu mu mën bokk crise bu war a mën a ñëw ci moom ak bouleversement yu mu mën dajeel am na ñu ko jiitu woon dajeeg crise yu mel noonu dajeeg bouleversement yu mel noonu te teewul ñuy triompher li la koy maye mooy nga wékk sa bopp ci koo xam ni crise mënul ci moom dara bouleversement mënul ci moom dara mooy li góor gi waxoon ni kuy bëree ku dul daanu booy boo wàcc sa jël waaw waaw moo tax wa qaala alladina kafaru li rusulihim lanuxrijannakum min ardina aw la taudunna fi millatina fa awxa ilayhim rabbuhum lanuhlikanna alzalimin wa lanuskinannakum al arda min baadihim dalika nag liman xaafa maqaami wa xaafa waidi moo tax mag ñi tudd nañu sax risque yi pour wax ni risque zéro amul ma wax leen ni yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom dafa bëgg jullit buy jël risque la muy nekk gagnant mu ëpp la muy nekk perdant waaw mais mag ñi risque àdduna yi mise en garde yàlla moo ko gën garaw ci ñoom mise en garde yàlla dafay dellu ci baat bi sunu góor gi doon nettali ni moom la turandoom waxoon te moo di ñuy éviter xamlul ada ila al xalq dem ci jamono ba loo disle rek nga yen ko keneen kooku gor du ko def gor du def lu mu disle rek yen ko keneen waaw bu ñaareel ba mooy li Saïdu Nour doon wax te Serigne Cheikh di ko nettali ci gàmmo gi daan wax Serigne Cheikh ni ko seen baay Babacar Sy nanguwul ku foye bakkanu nit ñi waaw seen baay Babacar Sy nanguwul woon ku foye bakkanu nit ñi waaye moom it nanguwul woon ku foye bakkanam gis nga foye bakkanu nit ñi yàlla du ko xaare ëllëg moo tax mu dugg ci biir mise en garde yi parce que mise en garde yàlla toujours day fekk li seen loi ak seen juridiction dugal ci cadre circonstance atténuante moom mu dugal ko ci circonstance aggravante li ngeen dugal ci cadre délit mineur moom daf koy dugal toujours ci cadre délit majeur moo tax wa yuhaddirukum allahu nafsa yàlla mu toog ca kaw ak la mu xam ak la mu mën bu toogee naan wattu leen ma de wallaay ñu war koo wattu waaw wattu leen ma de di ko wax rek di waxaat wa yuhaddirukum allahu nafsa te wattu gi du ci boppam taxul mais sa boroomu jaam yi ñoo tax bul jël lu diis teg ko jaam ni yow waaye bul foye bakkanu nit ñi waaye yow it bul nangu ku foye sa bakkan waaw looloo tax ki toggoon ci keru alquran bi wax ni nit ku nekk bi yàlla defee sa fitra daf ko wutal serrure te caabi serrure ba ci loxoom la nekk moom yàlla la koy ubbi ak la koy tëj
moom lay soob waaw mu ni nag kon yàkkamti jaru ko tëb rek ni yàlla def na ci man fitra tax lu ne nga dugg ci déedéet bàyyee la sa bopp yàlla lu war a ubbiku mu am tawfiq mu xiirtal la ca lu warul ubbiku mu defal la tawfiq sa ruux gàntal ko waaw waaye lu ñëw rek nga ne ay ca lu ñëw nga ne ay ca di nga dem ba dugg ci lu nga xam ne sa dund yëpp yàqu waaw looloo tax nag mu ni comme àdduna bi li ñoo sow ku ne naan àdduna bi yàqu na àdduna bi yàqu na mu ni te kenn ku ne sa appareil bi nga jënd bu appareil bi amee benn anomalie danga naan nañ ko yóbbuwaat ci fabricant bi il faut toujours ngeen xàmmee fabricant ak réparateur fabricant toujours bu defaree appareil buñ la ko jaayee dañuy defar garantie wax la délai bi garantie bi couvrir wax lay défaut yi nga xam ni défaut de fabrication la bu amee nga war koo delloo si benn ñu répareel ko seen bopp ñoom wala ñu joxaat la beneen appareil mu ni waaw waa àdduna bi ci nekk ku ko fabriqué xanaa du sunu borom kon kay bu àdduna paane lu ñuy wut keneen ku koy réparé nañu delloo ci borom bi ko fabriqué mu répareel ko boppam tax innahu alimun bi daati sudur te alaa yaalamu man xalaq wa huwa allatifu alxabir waaw bi ci des itam mooy feebar dem ci docteur ci asbaab yi la bokk normal na waaye asbaab yi lu mu am solo maqaadir yi ñoo ko ëpp doole moom ngeen dëggoon góor gi wax leen ko ci gàmm xam li qudusiyaat yi war a féetewoo ak li jaamiyaat yi war a féetewoo dafay nekk farata waaw xamuloo ni du feebar bu jóg rek docteur faj ko et pourtant di nga gis feebar bu docteur yëpp dajee def lu ne benn nitu yàlla ñëw rek ci benn fraction de seconde mu régler problème bi seen góor ga ca rokku ba c'est un médecin généraliste ci cadre xaqiqa bi mu doon ndax turandoom la xassati am mawridayhi taduduni aw la aljarimatu taqtadi xusraani looloo tax afnaytu asbaab alxayaati nag dirasatan wa balawtu kulla wasaili alarfaani mais boobu neexuma bi ma neex mooy ma mantiqun illa wa duna taaquli ma ibratun illa wa duna bayaani te jàng ngeen ca biir xatmul quran aw idhaarum bi duni bayaani waaw dafa amoon benn njabootam xanaa mas nañ leen ko nettali ci waxtaan maanaam pour xam adduna te bañ exagéré mu am njabootam bu nekkoon ci këram bi nekkoon mendier addunaam yëpp julli woor naafila jël kurusam 24 heures sur 24 lu dul waxtu yi muy nettoyer góor gi fi muy nekk di fa def daaraam loolu rek moo koy taqale ak programme boobu 24 heures sur 24 ba xëy daanu feebar góor gi jël ko yóbbu ko ci hôpital wax médecin yi nañ ko seetal parce que daal xale bi baax na benn façon baax yiw benn façon yiw lu ñu mën nañ ko def pour ñu faj ko
mais li leen gënoon jaaxal mooy mënul gëmm bëtam nelaw parce que zikr bu ëpp la énergie bi doon jóge ci biir zikr bi moo bloqué leer yi mënatul nelaw tubaab yi daj nañ ba jëli nañu ay médecin France indi leen lu ne ñu piqûre ko lu ne mënul nelaw ba góor gi ñëw bés ñoom ñëpp ñu dajaloo ne ko ñun kii jaaxal nañ parce que li ñu xam yëpp def nañ ko mais bi gën yéen mooy du nelaw te bu nelawul cerveau bi bu dul reposer am na loo xam ne duñ ko man góor gi ni aha ñu ni ko waaw mu toog di ko xool rek te kat costume la sol moo dàq costume ci àdduna bi lay moo raw ñi fi ñëpp mu ñëw di ko xool rek waaw ak simplicité boobu di sant di ko xool di ree rek ak mu ne ma ñëw waaw daa di dugg ci taxi bi dem dellu si ñëw indi benn électrophone ci yu jëkk yooyu daal di teg électrophone bi ci kaw table chevet bi daal di génne haut-parleur bi teg ko ndànk daal di jël benn discours James Brown Apollo bu James Brown la jël def ko ci électrophone bi taal ko yokk ko tuuti rek bàyyi ko noonu muy kii ci nopp yi mu ngi toog bi phase bi jeexee mu wëlbatiwaat deuxième phase bi bàyyi mu continue mu jeex mu jëlaat phase A bi reprendre ko mais deux fois la ko def bi muy def troisième fois bi ñu gis bët yi commencé di def nii muy xapu-xapal laata muy yeggale troisième phase bi nelaw na docteur yi nag ñëw ni ko mais loo def mu ne parce que li mu def ci wàllu yàlla dafa ëpp leer boobu moo lekk yaramam bloqué cellules yi ci moom yëpp ba mënatul joxe dootul répondre daram dootul répondre waaw il fallait nag ñu indil ko tuuti la astajimu nafsi bi shay'in min al batil ok istigement boobu moom la def foofu waaw luy tax li nga gis kuy soow nangam léeg-léeg ngeen def ay concert wala yu mel noonu am ñuy soow naan concert yi xamuñu ni boobu mooy tax ngay yéeg waaw ngay yéeg par ndànk parce que amaliyat hadma la waaw bu ko defee kon bokk yàlla bi loolu xewee ki nekk ci keru alquran di gis ngëlëm yooyu lekk ak façon yi nit ñiy defe mel ni ak ay xale yuy fo xool itam piédestal bi yàlla teg nit ak fi nit wàcce bopp xool itam kenn ku nekk jaaxle yi nga am feebar yi nga am boo feebaree doo bàyyi yàlla sa xel ci ni mën na la faj boo yàqulee dara doo gëm ni yàlla mën na la réparer comme ni mu la wóoree ni fabricant bi mën na la réparer sa appareil bu yàqu yooyu mu di ko xool mu ni nag li ko waral yooyu yëpp moo di dañu wàcce lislaam ci àndam mooy àndu qiyaada. RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo jaa ngeen jëf.